بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا همة شيخي احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر السلام عليكم ورحمة الله مبوك ييغا خامتاني ني جاكالو نيون تي شان بي دي مالبن تي في ak ci yenen chaîne yi nga xamantene ci lay jaar ngi len di nuyu nuyu bi gën ci nuyu muy assalamu alaykum wa rahmatullah di len ndokkel ci bisu teddi waye ci guddi teddi waye ci wéru teddi waye ci at yu teddi di ndokkel mbolim kilifa diina bo xamni mu ci rew mi ak mbolim kilifa aada di ñaan yalla def jamm ci rew mi senegal té nak ñu ngi fassiyene ñew ak yeen ci li nga xamne mom lañuy tuddé Ashura Ashura nak ay civil la yo xamne bo xalé bi Ashura ci aduna bi yeb dañu wax Ashura tashu alal moy tashu la Ashura moy 10e jour manam ci at mu mi nga xamne moy hijriya ci biñ ontu ci kaddu gadda yentu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ci hijriya ñu tollu ci atum 1445 muharram nak muy wër bi ñëk ci li nga xamantene mom moy at mi ñu jéxé ci zulhijja muy wërum aj gis ne da fay am ñaari yo xamne yentu sallallahu alaihi wasallam daf ko diglé ñu wor ko muy wor ashura ak wor yawm arafa parce que neena yow wor yawm ashura da fay kafara bakar bo xamantene passé na mune nak wor yawm arafa mune da fay effacer bakar bo xamantene da passé na ñaari at yu passé ak bu djublu ci kon nga gis ne at mi bu jeex ak bo duggé yaangi am ñaari bëss yo xamné Issa alayhi salatu wassalam dig nga wor ko muy Ashura ak Arafa Ashura nak buñ ko wax ak Tashura moy 9e jour Ashura moy 10e jour Ashura bobu nak dafa am ay xew xew ci amone muy xew xew bobu ñëk moy ci lañ muccélé won yoonentu Yalla Musa ci Fir'aawn Ashura bobu ci lañ rayon sattu yunus sallallahu alayhi wasallam yen moy Hussein domi Ali ibn Abi Talib ak Fatimatu bint Sayyidina sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko rayon ci xale bi ñu tuddé Karbala batay bo démé ci Shia yi ñom bis bobu besu Ashura bu ñëwé dañ koy mettidlu ci njaqare di jam seeni bop bo démé ci Pakistan ci Liban ci Iran yu mel nonu way nak fi suñu rew Sénégal ak lu ko wër nga xamné le rew wër Sénégal sous région bi nga xamné ñu gën ko xam ci tamxarit tamxarit ñu koy wax ñu né bës la bo xamné guddi goga ci tasoa bi manam guddi Ashura dañuy dog ay rër rër yi togg nak manam nekkul ne nit ki force rek dafa wara nek ciéré parce que dañ do xamné dañ dem dañ ñëw ci fuk ak ñaar yi nga xamantene diglé nañ ko ci bëss bi waye la to lolu yuntu yalla sallallahu alayhi wasallam dafa ñëwoon lu tax mu diglé ñu wor ko ibn abbas mu ngi netali mu ne yuntu sallallahu alayhi wasallam bu ñëwé ci medina mu fekk yahudi di or bëssu ashura mu ne leen lu tax ngeen di wor bëss bi mu ne ko parce que bëss bi ci lañ moy bëssu yiwu la bëssu jamm la ci lañ muccélé won suñu yuntu bi di musa alayhi salam ci Firaawn yoon ci bi nak wax leen ne nak man ma leen gëna hé ci Musa mu diggal ay nitam ñu or ko ginaaw biñu faratalé wéru koor waan yoon ci bimu diggalé nit ñi insisté wul ne da ngeen koy or
kep ko xamantene meun nako man nako wor kep ko xamantene sop nako na wor kum sobul tim meun nga ko ñak wor manam du korok farata korok ciobare la waye sunna la yunus sallallahu alayhi wasallam ko digli legi nak yoyu nga mbir mi bu xewé lu yu melni bu amé ñoñu tasawuf su fekenteene yalla mayna leen xam xam ñu am yu génné da nga am ño xamantene ñom dañuy inkar yoy waye bes bi bes la bo xamantene bes yeb su ñaan la te julit dafa wara ñaan yalla te yalla mo waxane ad'un astajib lakum ñaan leen mo may leen te ñeen la ñaan leen mo may leen waxuma heure bi ngeen may ñaan waxuma bes bi ngeen mo wara ñaan waye nak joxe na ay heure yo xamantene besu njaqare la bes parce que ci wax nañ leg ci gannaaw ne ci leen raye won sotu yunus bi sallallahu alayhi wasallam ci sayyidna hussein ci khare kalbara ci lañ muccel won yunus yalla musa yu xew xew yu bari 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 xewna sa xew xew yu bari xewna ci bes yoy waye lu ci mëna nek rek julit mbir mu nek rek toujours rek lu ñew daf koy sante day sante yalla te sante yalla nak mom du doy mukk ci jambi te sante yalla niñ ko waxe rek indi bi salat yalla wax ci alquran ne in shakartum la azidanakum bu ngeen ma sante ma doli len kon sante bobu rek waruñ ko di arrêter amna nak ay ñaan ci diglé lat ñew ci lolu moulana cheikh ibrahim niass bo démé ci jawahir rasail ci ben lettre mu ngi wax né muné fabtahu 'inda allahi arizqa hadha sirrun min asrar khatm tijani bay néna wax ay nitam ni muy wax dana ko lim ci bir lettre bobu muné na ngeen sakku wërseuk parce que ñi ki wërseuk rek la bëgg ñen ko sakku té lolu ngeen sakku wërseuk bobu muné mu ngi bok secret la ci secret Cheikh Ahmed Tidiane radhiyallahu anhu te kenn mu ko ne xamna rek liñu waxal yunus yalla sallallahu alayhi wasallam wa ma yantiqu anil hawa yunus bi waxe subhanahu wa ta'ala mun ko waxal Cheikh Tidiane radhiyallahu anhu te baye usman baye ne ab'athatu ilaykum antum ma'ashar baye ne yebal na ci yeen yonina manam yonina len yeen fukki abna isamay dom wa qasati ak qasati man mu ñeke ci mohammed mahmoud wa mohammed shafi'i wa mohammed hadi wa ibrahim touré wa ibra fall wa omar touré wa ousmane wa malik wa babu diagne ñi la wax ne mune len an yaqra kullu wahid minkum ghadan na kenn ku nek seen na jang euleuk mune yawma ashura ci bisu ashura bi luñu jang mune 500 min ayatul khirs khirs 500 moy juromi temer ci ayatul khirs ayatu hirs nak liñ ko moy laqad ja'akum rasul min anfusikum azizun 'alayhim ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw fa qul hasbiyallah la ilaha illa huwa 'alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul 'alamin azim mu wax le lol nalen na ngeen ko jang juromi temel kon fukki ñun ñooñu yebal ci ashura ñu jang lol kon moolana cheikh ibrahim mum mul wax nako mune qala sayyidul ali harazim kama fi kunas cheikh comme nekké ci kanaa cheikh ahmed tidiane mu ko jëlé ci kanaa cheikh ahmed tidiane mo wolana cheikh ibrahim mune an man qaraaha hal haadhi al adada atadhu al arzaq mune kep ko xamné jang ko ci limbi bay wax mune yalla dina la indil ay wërseuk li wërseuk ci kawlu bi comme nim nekké rek dina indi wërseuk bayna wa azantu lakum antum mazkuruna min qadir minkum ala fi'liha falyafalu wa yanu amrullah alazim mune na ngeen ko def digel na joxna len digel ngeen def ko nak ba pare nak baye bamuy jexal lettre ba bim binde ne katab xam nga fum bindon rek moulana cheikh ibrahim mom bim binde dafa wax na wa katab ibrahim inna la jabdallah mu ko bindi ci atum 1350 ci hijriya nga xamne tay mi ngi nek ci 1445 baye nak tek ngom jeexi mo ne way lim ta'rifu ayatu hirz fas'alu ibrafal su ngeen xamul ayatu hirz mo ne laj na ngeen ko laj ibrafal moy mam suñu mam cheikh ibrafal la'allahu ya'rifu mo ne amana mo xam ko waaw kon koku lolou moulana cheikh ibrahim indi waye nak nga dem ci mag ñi ñu indi ne besu ashura dinañ ci diglé fukk ak ñaar té liñ ci diglé bénn bu ci né rek mënul la indi dalilam ci alcorane waye du xacc ci waxtan
té lima lay wax rek lima la xon ci gannaaw rek yalla wax né ad'uni astajib lakum ñaan leen mom may leen té lepp ñi def ñaan la yalla wax né ta'awunu 'alal birri wa taqwa na ngeen dimbalan ci baak ci ragal yalla yalla né isbiru was-sabiru wa rabitu na ngeen taxo na ngeen jappanti tazawu na ngeen ziyara wanti bo deglo kon lima lay wax ni fuk ak ñaar yep yi ay ma la wax ni da ci dugg bu ci ñeek neena nañ jang ñaan gi ñu tuddé hasbunallahu wa ni'mal wakeel ni'mal mawla wa ni'mal nadhir mom ko dang koy def ngay jang su ko defé limi tok nga dem jang li nga xamné nga jang ko 70 su ko defé nga jang hasbunallahu wa ni'mal wakeel ni'mal mawla wa ni'mal nadhir la malja wa la manja minallahi illa ilayhi adada shafi'i wal watri wa adada kalimatu llahi tamati kulliha bo mu jeex nga jang ko mom juroom ñaar yoon bobu mën nga ko def ak mbolo ak keur mu ne bu bop pare ñu julli ñent rak rak bu ne nga jang fatiha ben yoon ak fuk khulwa ak juroom mu ne tim nañ ci jang juune l'ikhlas l'ikhlas buñ ko wax moy qul huwallahu ahad dang koy lay ci bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad munetim dañ ci muné bu bop paré ñu julli ñent rak rak bu ne nga jang fatiha ben yoon ak fuk khulwa ak juroom munetim nañ ci jang juune l'ikhlas l'ikhlas buñ ko wax moy qul huwallahu ahad dang koy lay ci bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad munetim dañ ci sopu nañ ci ñu ziaré wante dem ziaré ji borom xam xam manam nga ziaré ji ko mune ak ray bopu jirim jirim nak buñ ko waxe moy ki nga xamne mo wajuromu go dafa gennat na fekk muy nek ndaw te jirim ku ne alquran tudunako wa amal yatima fala taqhar jirim ken du ko nok kon ki ngay dem ray bopam ko yaangi xën ci ci mom yermande mune benen bi nga sangu wax nañ ne bo ci sango ñu ne atmo yu do ci febar neenañ ci nga lelli sey we so ko mané ni atmo yu febar lo ko do ko cham ñu ne nga tussolu boko defé tim febar beut dañ la ci dang ci muccu ñu ne hit na nga dem ziaré séti ku febar dem ziaré khabru ak yenen mbax yo xamantene nit ki mën nako nako def wayo mi xamantene julit nga bul gis ne li cheikh tidiane mako wax maulana cheikh ibrahim netaliko fateliko jox ay nitam ba tax nga ñak ko def ko muy lolu nga def ko xam suñu ya parce que yaangi sakku wursak juroomi temeri ayatul hifz nga def ko mune boko defee yalla mën na la dimbali wursak yalla dina yaatal sa wursak ta jambi bugul dara lulul yalla yaatal wursakam dañuy wax ne alal ak wursak du ben keur gi sa alal la waye sa wursak ci keur gi moy sa neeg neeg bi sa neeg la waye sa wursak ci neeg moy salal bi fi ngay teud salal bi fim nekké lal bi ya ko mom waye sa wursak ci lal bi moy fi ngay teud kon donc lool rek moy wursak kon ñu ngi ñaan yalla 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 nangu ñaan yi nga xamantene julit ñu ngi koy ñaan sa su ne ci réew mi Sénégal li ñaan jamm ci réew mi Sénégal di koy ñaanal kilifa diine yi khulafaa mi khalifa yi nga xamantene ñoo fi togal wutu fi diine di koy teje toujours rek ne ñi nga xamne nit ki bu fekkentene gëmulo tasawuf nit ñi nek ci tasawuf te bo ba legi gisun ci ben arrière te buñ xolé diina ji ñu ci duggal ay nit ci duggal ay nit comme ba iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan afwajan kon li la war rek moy nga fexé hormal ñu ñu waye sa su ne so xolé ci réseaux sociaux yi ñu ngi saga suñu kilifa yoyu ci lan ci wax yu ñaaw commencé ko ci Cheikh Tidiane commencé ko ci Abdou Khal Jilani dem ci Mam Sidi Hadji Malick dem ci ñeneen ak ñu ci Mawlana Cheikh Ibrahim to ñoom ñep liñ fi neewon moy mbax rek liñ fi neewon mbokk mi ma ngi lay bayilo xel ci lool na nga fexé am yar am dal tay ñi ngeen top ñu jël leen charger leen ba tax ngeen di wax ñoom nekkon nañu fek ñooña te ñamuñ won wax tay kon buñ démé bay mëna wax ni kon ma ngi conseiller ki nga xamne aussi mu ngi ci tasawuf na fexé melokan melokan go xamantene melokan gu djubla parce que Mawlana Cheikh Ibrahim Niass da fay wax ci ben wax ne
man arada an yakuna ma'i falis fi tariq fi aqwali wa af'al kep ko ana bugul nek ak man ci mo yon bi na sobu ci man ci wax ak ci jef ci lan mom di sala wa mi ci naway nawahi top yi nga xam roy yi nga xamantene mo lañu diglé waye nak ciet yi nga xamantene mom lañu téré fi zahir wa batin min hadhi yarda Allah la min hisu tarda kep ni ko yalla gërmi pa ni ko mëne kon ya jaamu yalla non rek la lolou mo la cheikh ibrahim wax daf la ko wax ne ci yalla bokay jaamu fexel matal waxtu juroom joxe azaka or wéri ko aj makka tay wax lu bax te yalla wax ni ci alquran qul nas husnan na ngeen wax lu rafet ñu ñaan yalla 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 may ñu fekke ay ashura yu bari bari comme fatale yow mi nga xamantene rek ya ñu dogal dab rek ashura du len lulul bes la bo xamantene wax na ñew fi kulli shay'in sabab mbir mu ne rek amna lu ko sabab xew xew bu ne amna lu tax ñu def ko kon li waral ashura rek moy xew xew yoy xewal na ci waye nak bima xewé bi yoonu sallallahu alayhi wasallam ñewé fekk ñuy wor mu ne leen tax ngeen wor ñu ne ko ñom ñu yoonu bi sax waxon na tashwa bu ko at mi fekkate bu ñewé dana ko wor at mu fekk ko fa motax ku mëna or ashura or ko ku mëna or tashwa or ko ku mëna bolé ñaari wor ko ku ko mënut tim du farata ci yow waye boku mëne def ko té ñu wax ni sunna so téyé bay sunna da fay wañu yoon sunna soko téyé bay ko da fay wañu yoon soko mëne na def ko su fekkante na mënu ko wala nga faté ko nga jël jël la ko do ci tek leen ñu ngi ndokke ñu di ziar ñepp di ñaanal ñepp jamm seen mbokk mu tassalu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.